asalaamaaleykum gaa na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar leen fàttali leen ak seen canal Galsen Tube la chaîne de YouTube ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. Vidéo bi nag comme ni ngeen ko xamee vidéo courrier AdSense la am na courrier AdSense yu fi ñëw ñu war ko wax pour seeti borom voilà. xam naa balaa ñuy dem nag courrier AdSense yi ñuy baalu ñëpp ak parce que comme dañuy soog génn ci tabaski gi ñëpp ñi nga xam ñu ngi may suivre ci Galsen Tube bi ak tam nekk ci groupe WhatsApp yi ñu ngi leen di baalu àq bu baax a baax di baal ñëpp àq parce que tamit wax dafa compliqué dafa difficile léeg-léeg mën ngay wax dafa ne yow li nga wax ni tout est ok fekk na am nga koo xamante ni mën na am blessé nga wax te doo ko yëg te loolu yëpp na doo ko mën xam dañuy profité à travers tabaski gi di baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq di ñaan yal nañu yàlla may ñu fekk waat tabaski dëwën ci jàmm ak salaam ak wér-gu-yaram ak xéewal ak sutur ak teranga di ñaan tam yàlla maanaam diggante tabaski ren gii ba tabaski dëwën yàlla na dàq diggante tabaski ren ba tabaski daaw waaw yàlla mën na ko yàlla nañ ko defal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam naa tamit avant ñëwaat ci courrier ba léegi am loo xam ne dama xew na fi démb waaw ñu koy rafetlu chaîne bi nag politique moom xam naa taxu koo jóg waaye tamit am na situation yi am yoo xam ne doo ci mën a bañ a wax parce que démb li président bi def muy respecter kàddoom respecter constitution bi loolu ñun kontaan nañ si ñu ngi koy rafetlu waaw donte nag léegi-léegi nga gis ñoo xam sax si émission bi noonu saan démb ñoom dañ ciy sànni ay xeer waaye nag comme àdduna moo tëddee noonu même boo defee loo xam ne sax lu positif la dina am ñu ci sànni xeer voilà ñun faraluñu président Macky Sall contre ñu ko tamit voilà yàlla moo ko fi teg ànd nañ ci décision bi keneen ku fi yàlla teg ëllëg tamit ànd nañ ci décision bi ku toogagul moom ku nekk mën nga faral ku la neex mën nga wax lu neex mën nga jéem ku nekk mu toog mais bu yàlla xasee décider nit ku toog nag moom loolu nag ànd ci décision boobu ànd ci ndogal yàlla la waaw loolu mooy li nga xam mooy réalité moo tax daal kontaan nañ ci trop ci loolu parce que tamit su fekkoon dafa def contraire bi muy su toppoon ñu koy wax ñi nga xam seen intérêt personnel kese moo leen yitteel parce que président Macky Sall continuer woon des ci nguur gi mooy ñoom ñu continuer des ci nguur gi ñooñu ñu ko doon pousse pour mu déclarer ne day nekkaat candidat élection yi di ñëw ñooñu xooluñu woon intérêt réew mi parce que loolu bu ko président bi defoon mën naa yee fitna ci réew mi voilà parce que dama lañ doon dund 2012 di ko xeex Abdoulaye Wade ñu war a ñëwaat ba 2024 doon ko xeexaat loolu tardé bu rëy la ci Sénégal ba pare li ci gën a bon mooy président bu def lu mel noonu nga xam da ngaa ñedd marmite bi wala ñedd bool bi wala cin li booy génn bu xaw a ñàkk xorom ngay génn parce que dañ la fay jëlee génnee la dañ lay jëlee ci nguur gi boo defee après doo tekkeeti doom sa valeur day wàññeeku par rapport ak comme lii mu def nii nga xamante ne du présenté waat organiser élection yoo xam ne moom du si bokk ñëpp mën a bokk après élection yi jaar ci yoon transparence parce que ki koy organiser bokkul voilà jeex na ku gagné jël nguur boo tax nga mën fi jógee mën a sax nekkaat leneen ak leneen mën sax demaat ba élection ñëwaat nga ñëw nekkaat candidat gis ngeen yoonu jàmm lu simple la soriwul bu ñun ñëpp rek jiitalee intérêt réew mi rek intérêt réew mi su ko ñun ñëpp jiitalee jàmm am mais malheureusement dafa bëri ci ñun ñoo xam ne du ñu jiital intérêt réew mi comme toj côté Auchan yi sàcc yi doon toj Auchan yi di toj magasin jàmm di lakkay oto jàmm di dem fekk nit ku am boutique am di jaay ñu toj ko di ko sàcc voilà tey opposition bi duñu leen nangoo ay sàcc dañ naan non manifestant wala ay détenus politique non ay sàcc lañ c'est ça la réalité parce que xaalisu Covid bi bañ ko fi dajalee mu ñu muy fond Covid bi ñu dem après dafay ba loolu passé bu yàggul Cour des comptes la xaw ma IG xaw ma génnee ne xaalis boobu daal jaarul yoon am na lu bëri luñ ci sàcc lan loolu lu mu tudd sàcc la xaalisu Covid bi dafa am ñu bokk ci nguur gi ñu ci sàcc ba ubbi nañ ci ay enquête ñu ngi ba léegi voilà enquête yi mu xëy na dina sot du sot yàlla xam léegi loolu boo ko tuddee sàcc léegi nag ñi am nañ doon manifester dugg ci magasin jàmbur yi di sàcc ci nga bëgg leen ne non dañ doon manifester kasi déedéet dañ doon sàcc c'est ça la réalité voilà ay sàcc lañ te kenn ku si nekk nag li nga gox wala li nga gox ci manifestation yi di nga ko goxi àlaxira loolu tam mooy réalité fii lañ fiy def dañ ko war a seet parce que souvent dafay mel ni dañuy fàttelu ne dañuy dee loolu man daf maa xaw a jaaxal léegi dañuy fàttelu mel ni ñun éternel lañ fiy dund wala boog mel ni ñun buñ deewee jeex na quoi dañuy tas nekk poussière seey nekk suuf mu jeex amatul dekki amul dara ñun comme noonu la ñuy dundee dañuy dundee comme mel ni dee amul wala boog mel ni dekki amul wala mel ni àlaxira amul te yaa xayti nag liñ fiy def yëpp dañu koy attewaat voilà nga nekk politicien nga nekk simple citoyen nga nekk chef religieux ak nga nekk commerçant ak homme d'affaires a ci yem liñ fiy def yëpp dañu koy attewaat moo tax ba ñu koy xool te dund gi yàggut te nguur yàlla kase moo ko am
nguur gu éternel gu dul jeex yàlla kott dong rek moo ko am. da ciy compati rek jox kenn kooku am as nguur si benn temps limité kon temps limité boobu kenn ku ne boo amee pouvoir ci biir pouvoir yàlla ci benn temps limité war nga cee mën a dem ak sa xel ak sa sago xam ni daa am fu mu commencé daa am fu muy jeex nguuru yàlla moo amul commencement amul fin te yàlla li mu wax dafa leer tamit léegi nag moom nit ñi daa mel dañoo gëmatul li yàlla di wax yàlla moo ne nguur wala pouvoir moom moo koy jox ko soob bu ko jeexalee tam moom terme waxtu bi may jeex tamit moom moo koy déterminer bu ko jeexalee jeex na bu la ko joxee jox na la ko loolu nag gëm ko dafa wax tamit voilà léegi nag dafa mel ni loolu léegi la ñun dafa mel ni daal ay musulman lañ mais li ñu yàlla wax ci alxuraan bi dafa mel ni dañoo gëmuñu ni réalité la boo xoolee sénégalais ni ñuy comporté ni ñuy dundee léegi réseaux sociaux yi ñëw na gën ñoo def ay dof ñu gën a ràkkaaju rek léegi voilà nga gis koo xam ne sax am na loo xam ne bu doon na ko ñeme ci cercle familial am léegi réseaux sociaux yi tax mu ñeme ko waaye nag nañ bàyyi xel ni liñ fi def yëpp dañu siy jugé donc c'est très important di ko bàyyi xel liñ fiy def yëpp dañu siy jugé kenn ku nekk looy def xamal li ngay def xam li ngay wax parce que dañu siy jugé ñun ñëpp nous sommes appelés à mourir dañuy dee benn jour ak lu ñu munti rey dañuy feebar dee dañuy accident dee dañuy am crise cardiaque dañuy kontaan ba dee dañuy mer ba dee waaye dañuy dee te buñ deewee yàlla dinañu àtte dañ dugg biir bàmmeel yàlla danañu àtte ku sàccoon Auchan yi pot meew da nga ko lijjanti ku fa sàccoon almet da nga ko lijjanti ku tojoon banque da nga ko lijjanti et cetera ku sàccoon xaalisu Covid bi da nga ko lijjanti nga nekk ministre nga nekk DG ak loo munti nekk da nga ko lijjanti parce que biir bàmmeel moom ay garaatu ay ministre rek ay simple citoyen ay amu fa li fa am mooy nit ki doon nga déggal yàlla wala déggaloo ko loolu fa am voilà loolu nag ñu xam ko dafa baax waaw moo tax daal décision bi nga xam ne Macky Sall jël na ko le président Macky Sall jël na ko démb muy respecté kàddoom gi mu waxoon mu nekk lu am solo respecté kàddoom waaw feddali na ko démb respecté na kàddoom ne du dem ci élection yi di ñëw loolu ñun kontaan nañ ci bu baax a baax ku ci kontaanul tam sa problème la mais ñun loo xam ne xam nañ ne dafay indi jàmm ci réew mi acte boobu ku ko munti posé foo munti bokk ci réew mi ñun dañ ciy kontaan ku fi posé acte boo xam ne luy indi jàmm ci réew mi la ñu kontaan ci ku fi wax loo xam ne safaan la ñu mer ci parce que bëgguñu réew mi am fitna parce que réew mi gaal la rek comme li Maam Abdou Aziz Sy Dabakh radiyallahu anhu doon wax gaal la gaal gi nag boo ci nekkee gaal gi si boppam ngay ñaan mu mucc quoi voilà mais yow sa benn bagage yi nga yor ci biir gaal gi nga ne sama bagage bi yàlla na mucc mais ñaanal gaal gi muccee ñëppay muccaale voilà moo gën ngay def intérêt personnel di yow di wax sa bopp kese malheureusement nag fii nit ñi intérêt personnel moo yàq réew mi intérêt personnel moo yàq adduna bi parce que mbir yi sax yematul ci réew mi bu ngeen xoolee France li xew ci semaine bi passé yëfi dof yi xewoon Sénégal ñu toog foofu di ñu ñaawal ak dañu mbëllee di ñu weeje ci seen télé yi mu mel ni dafa jékki-jékki rek yëfi dof yi fi xewoon ñëw xew France voilà fii ci ñaari fan lañ def yëfi dof mooy yëfi dof yi ñu ci mujjee def juin bi voilà ñoom ñu def ko une semaine ñoom voilà moo tax fi mu ne nii yaakaar naa mënatuñoo yedd kenn léegi parce que ndof gi dafa mel ni léegi day bëgg a maase ci àdduna bi quoi voilà voilà malheureusement ñu jégalu nag ci wax yooyu waaw ko ci dégg tam loo xam ne neexu la waaw waxuñu ko pour loolu dañ ko wax rek parce que dafa am ñoo xam ni dañuy suivre te tamit bëgg nañ toujours ñuy bàyyi xel ni ak lu ñu mënti di liggéey ak lu ñu mënti di gagner c'est bien beau dañuy am yu rafet dañoo bëgg ay kër dañoo bëgg ay oto dañoo bëgg ay yére yu rafet di sañse voilà dañoo bëgg am xaalis compte banque yi am xaalis bien sûr te c'est normal ku ne da nga kaa wut parce que yàlla moo ko daganal mu dagan ñu war ko wut am ko yàlla def ko fi c'est bien waaye ñu koy teg ci yoon tamit voilà ñu teg ci yoon am na yoo xam ne moom façon dund yoo xam ni moom nga xiif ba dee sa moo ko gën loolu dëgg am na façon dund yoo xam ni xiif ba dee moo ko gën parce que am na façon dund yoo xam ni amul dignité amul honneur amul ngor fekk sa moroom mu liggéey chargé boutique ba mu fees yow nga ñëw nga toj ko nga sàcc ko loolu amul dignité amul ngor amul honneur c'est ça la vérité voilà. léegi nag li nga xamante ni moo jëm si courrier yi muy Siré Sarr waaw sa courrier ñëw na ak ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Saliou Ndiaye sa courrier ñëw na Ahmad Iyane Ndiaye tamit sa courrier ñëw na ak Pape La Fatim sa courrier ñëw na
yooyu mooy si Siré Sarr dafa doublé waaw xam naa dafa def renvoi code moo tax courrier ñëw ñaari yoon yooyu mooy courrier yi ñu fi ñëw mais nag dafa am courrier yoo xam ne seeni borom dama leen dafay ñëwoon moo ko seeni borom contacté woon naa leen mais ñu si bëri dama leen contacté jotuma leen quoi ñenn ñi jot naa leen mais après daal xamatuma nu mu demee waaw parce que ñu ngi fi bëgg yàgg tey bëgguma ko dugal ci basura bi tamit muy El Hadj Momar Assane Gueye El Hadj Momar Assane Gueye sa courrier mi ngi fi bëgg yàgg ak Michel Ndiaye moom tam courrier mu ngi si bëgg yàgg ak Youssoufa Mané sa courrier mu ngi fi bëgg yàgg tamit ak Elisabeth Marie Gueye waaw Elisabeth Marie Gueye ak Omar Ndiaye tam sa courrier mi ngi fi bëgg yàgg Fallou Dev waaw yooyu courrier yi mi ngi fi bëgg yàgg xam naa bu fi defaatee lu man ak ay 15 jours dinañ ko dugal ci basura ba parce que dañu ko fi mën a garder éternellement loolu la loolu mooy li nga xam ne mooy courrier yi fi ñëwoon xam naa nag dinañu reprendre comme tabaski gi moo taxawoon ak tamit voilà ma xawoon a kaw de damaa gëjoon a fees xar tabaski gi na ma doon jéngu ne damay delluwaat cosaan tabaski gi jàll nag affaire xaw maa jàpp tuuti quoi voilà moo tax xam naa mu fan yi nag def ma vidéo et incha allah dinañu reprendre vidéo yi ñu doon defaat pour téléphone suba incha allah rabbi kon ñu ngi leen di jox rendez-vous ba suba incha allah jërëjëf